ma jóg man ta fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba ko xam Yàlla gëm yónneen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Université Serigne Abdoulaye Diop ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen baalu xaq di nuru kilifa yi ci biir groupe bi yépp dellu si ci émission bi nga xam ne mooy kàggug Serigne Moussa Ka mbokk yi xam ngeen ni Serigne Moussa suñ boroom ku ko may la lu bari ci ay woyam ak li fi jot a jaar ku ko déglu da nga xam ne yàlla may na ko mu mel ne ñu ngi woon ci wolofal boobu nga xam ne moom moo tuddoon waaji Moussa tamu woyoon ko ci ndigalul Serigne Dame Abdourahmane Lo ci la fooyoon waaji Moussa bul fàtte waaja fa Tuuba moo la tee faatu moo la tee yalwaani mbokk yi xam ngeen ni ña nga yemoon ci yaanu tàllal sa tenq sottinu say may yaa di géejug ngëneel gi duñu rootaame bismillahi rahmani rahim yaa duyal Cheikhu Ibra Faati ci say may yaa ko jiital muy xutbu fi diiwaani yaa defal Cheikhu Anta barke bu dul dañ jox ko Daaru Salaami ak Gaawaani yaa defal Cheikhu Ahmadu bnu Saidin gëm gu ànd ak dëggal ba am ridwaani yaa defal Cheikhu Ibra lamp bu dul fay yaa ko wan yoon wa jëm ca dex ga mu naane yaa saxal Cheikhu Abdu Daaru Alimin jox ko mbootam kuy jàng fil qur'aani yaa jafal lampi gaa yi diine fa Tuuba sanca Daaru Salaami ak Mannaani gile Daaru Salaami ak gile Tuuba ku fi faatooti daldi tabbi jinaani yaa ma seexal ta may ma fatxu ba may way yaa ma tee dox di bal di saf sàmmaani yaa ma tee gàddu jàkk taaka ye ñuy tar yaa ma tee gàddu mbalka tey sàmmaani Bamba yow yaa di ceebo waaju la bay ren bu la góobee këram ga duñu xaaraani jërëjëf jërëjëf Cheikhu Bamba yaa mata àndal ku la xam dootu ñàkk bay ñeetaani Bamba yaa jar di xëy di gontu ba far dee yaa defal yàlla lépp lum santaane yaa jëfal Mustafa la xaw fuya tànnoon yaa di xayrul xadiimi fi diiwaani yow gërëm loo nga yàlla teg ca gërëm loo gën gi yonen wallahi yaay waane mbokk yi foofu la wolofal bi yam kon tey bayit yooyu lañuy jàng leeral ci tuuti bu fi temps bi xajee ñu daal di dem tàbbi ci wolofal bu bees bi nga xam ne mooy muxaddamatul amdaax ñu seetlu bu wax Sëñ Moussa Ka lu mu wax fi mu tàmbalee wax ji yaa ma tàllal sa tenq suttinu say may yaa di géeju ngëneel gi duñu rootaane mu ne yaa duyal Cheikhi Ibra Faati ci say may yaa ko jiital muy xutbu fi diwaani maanaam borom Daarul Muxti di Cheikh Ibrahima Faati suñ mag bee ko duyal ci ay mayam ci lay duyal Cheikh Ibra Faati ba def ko muy ab xutbu jiital ko ci àdduna nga xam ne ab xutbu mooy koo xam ne ci palug wàllu yi mooy féete kaw mu ne ko nag yaa ko jiital muy xutbu kon borom Daaru Muxti xutbu ba nekk ca kaw la loolee mi ngi ko amee ci cërub sëriñ bi mu ne ko waat itam yaa defal Cheikhu Anta barke bu dul dañ Cheikh Anta gaawaan ku ne xam na ne li ma amoon ci barke mënee su koo xayma kenn mënu koo wax ndax barke bi daa saawaan ba baawaan barke yeggoon na ci maam Cheikh Anta maanaam bari na loo xam ne oto yi ñu tuddee bawol bawol sax wax nañ ne moom moo tax ñu tuddee ko bawol bawol ba muy am oto yi nit ku ñuul mënut a am oto maam Cheikh Anta ba muy mayee junni nit ku ñuul mënut a am dërëm téeméer kenn mënu ko am loolu barke la mu ne ko nag yaa ko dexal barke bu dul dañ yaa ko jox Daaru Salaam ak Gaawaani yemut foofu sëriñ bi yemut ci lim ko jox barkeeg yooyu waaye da ko dëhëral ci dëkk bu ñuy wax Daaru Salaam sëriñ bi nekkoon fa ak njaboot ga am fa lu mat juróom-ñeent fukki donga ak juróom-ñeent mu ne Cheikh Anta wàññal donga yi ñaata la mu ne ko juróom-ñeent ko juróom-ñeent mu ne ko nga boole ci sa bopp mu ne ko muy téeméer sëriñ bi ne ko may naa la ko daal di tuxu dem sanc daaru mën naan googu dem sanc Touba kon ak Gaawaan itam ak gaawaan dëkku maam Cheikh Anta la waaw gaawaan moom itam ci dëkkam yi la bokk foofu la ñoon suñu laaj tàkkoog ñu mel noonu newoon léegi nag
kon da ko seexal may ko fatxu da ko def moom maam Cheikh Anta may ko barke bu dul dañ jox ko Daaru Salaam jox ko gaawaan mu ne ko itam yaa defal Cheikh Ahmadou ibnu Saïd gëm gu ànd ak dëggal ba am ridwaane Cheikh Ahmadou Ndumbe Xabbaan borom xàbb ga ca déndéy borom daara yu bari yi nga xam ne ku bari barke waaye ku dëggal la Cheikh Ahmadou Ndumbe borom ngëm gu dëggu la ku jiite woon daari terbiye yi la woon ci la bokkoon moo mu joon bi sëñ Dame Abdourahmane Lo fii ci ndaamaatu bi sëñ Dame mu jën dem daan alima xabir moom la sëñ bi wutaloon ca daara ja sëñ Dame Abdourahmane Lo jiite woon jenn daari terbiye yi nem kee sëñ Ahmadou Ndumbe Xabbaan sëriñ bi itam ba mu leen di woo gànnaar ñoom ñett te waxoon ne nekk indi junni moom mooy njëkk a teg ab junni itam ci loxob sëriñ bi sëñ Ahmadou Ndumbe Xabbaan doon koo xam ne bi sëriñ bi nee ci géej gi itam ku dëggal la ndax ku daa bay di yut borom dëru fu cerno masane fekk na ko fa ak liggéey laxasaayu takku taxawu njaboot gi taxawu cerno jàppale ko bu baax a baax kon moom ko amoon ngëm gu ànd ak dëggal la waaye ku am ridwaan la ku am ay ngërëm la yàlla gërëm na ko yonent gërëm ko Sëñ Tuubaa gërëm ko cerno mi fi yoroon njaboot gi gërëm na ko Cheikh Ahmadou Ndumbe daal amul morom mu dox sal ca nag ne ko yaa defal Cheikhu Ibra lamp bu dul fay yaa ko wan yoon wa jëm ca dex ga mu naani ndeysaan Cheikh Ibrahima Fall lamp baabul muridina mu ne ko yaa ko defal lamp bu dul fay Cheikh Ibra day nekk ne lamp te Sëñ Musaa Ka ku yéeme la ndax bi mu woy lii mën nañu wax ne daan Tuubaa sooroon bi nekku fi jumaa ji noppeegul waaye xoolal yaa ko defal lamp bu dul fay Sëñ Fall lu jël sooroon bi tuddee ko ñu def ca kaw ab lamp boo xam ne du fay mukk waaw loolu zahir la waaye Sëñ Tuubaa moo defal Cheikh Ibra Fall muy lamp bu dul fay ba ba addunay tukki ñu koy dégg ku dégg yoonu murit dégg Cheikh Ibra Fall kenn mënu ci dara Sëñ Tuubaa ko defal loolu moo ko wan nag yoon wa jëm ca dex ka mu naanee fa mu naane ca leer yàlla ya bay gàmbaal ci pii yàlla ya moom Cheikh Ibrahima Fall Sëñ Tuubaa ko wan yoon wa jëm ca dex googee loolu la Sëñ Muusaa Ka wax mu ne ko waat yaa saxal Cheikh Abdou Daaru Alimin jox ko mbootum kuy jàng fil Qur'aan yi maanaam Cheikh Abdourahmane Lo borom ngay ne borom daam Cheikh Abdourahmane kooku góor yàlla la kooku waliyu la di jëf-jëfi malaaka ku gàddu lori murid yi la moom Sëñ Dame Abdourahmane Lo mu ne ko nag yow yaa ko saxal Sëñ Tuubaa ko saxal ci daaru alimul xabir gee nekk ca fi ñu wax ndaam ci wetu daaru salaam mu ne ko Sëñ Tuubaa ko fa dëgal jox ko mbootum kuy jàng alquran nag képp kuy jàng alquran ci askanu Mbàkke rek Sëñ Dame Abdourahmane moo la jàngal ku jàng alquran ci Mbàkke rek Cheikh Abdourahmane Lo moo la jàngal di borom mbootum alquran léegi nag Sëñ Muusaa bi mu waxee loolu dafa bëbëstal maanaam dafa boole woy wi takk ndax buy lim daa lim ñeent rek wala juróom rek daan ni ak ñi ci des comme ni ñuy def saxaaba yi nga lim ñeent ñu njëkk ñi Aboubacar Omar Ousmane Ali yi daan ni ak asxaaba daan ne yeneen saxaaba yi ci des yëpp noonu la Sëñ Muusaa Ka def moo tax mu daan ne ko yaa jafal lampi diine gaaya fa Tuubaa sañ ci Daaru Salaami ak mën naa ni waaw mu ne ko nag yow Sëñ Tuubaa moo jafal lampub diine moo taalal lampub diine gaa yi nekk Tuubaa yëpp moo leen ko taalal sañ ci dëkk bu ñuy wax Daaru Salaam may ko maam Cheikh Anta sañ ci Daaru mën naa ni waaw Daaru mën naan mu ne ko nag gile Daaru Salaam yi ak gile Tuubaa ku fi faatooti daal di tàbbi jinaan yi déggal wolof bi gile la wax gile Daaru Salaam mooy mi ngi nii gile Daaru Salaam ak gile Tuubaa mooy geetu Tuubaa gii ku fi faatooti déggal ku fi faatooti fi mu ne bu waxoon gële Daaru Salaam ak gële Tuubaa ku fa faatooti lay wax waaye boo nekkee fii boo nee gile Daaru Salaam gile Tuubaa ku fi faatooti mu noonu mooy wolof bu jub waaye boo ne woon gile Daaru Salaam ak gile Tuubaa daan ne ku fa faatooti loolu jubut boo ne woon gële Daaru Salaam ak gële Tuubaa daan ne ku fi faatooti loolu jubut kon gële ku fa lay àndal gile ànd ak ku fi moo tax mu ne gile Daaru Salaam ak gile Tuubaa ku fi faatooti dal di tàbbi jinaan yi léegi nag mu ñëw ci boppam moom Sëñ Muusaa Ka mu ñëw ci boppam ne ko yaa ma seexal te may ma fatx ba may way xam nga fatx mooy lan fatx mooy maanaam suñ borom may la ak ubbee may la loo xam ne ak ubbiku goo xam ne maanaam ci bépp fan doo kale ci dara doo taxaw ci dara loolu mooy ak fatx Sëñ Muusaa nag nee na Sëñ Tuubaa da koo seexal ba pare may ko ak fatx te loolu mënees na koo gëm ndax boo déggee li muy wax déggee ni mu koy waxee xam kii wax ku mu doon ak niveau bi muy toll di wax li nga xam ne kii dafa am ak fatxu am ak kasfu ci li muy def moo tax nag mu ne ko yaa ma seexal te may ma fatxu ba may way waaye yaa ma tee dox di bal di saf sàmbaani
yaa ma tee dox di bal déggal loolu yaa ma tee dox di bal mag ñi wax nañu ni wolof yi dinañu wax ne bal mooy rëbb maanaam kuy rëbb pax mi nga romb fa di jël ab bant di ko ruux nii di dugal ci biir ba xam daraa ngi fi pour mu génn wala nga ci sànni dara di kii loolu mooy bal nga naan nga bal pax mi bal ko ba xam daraa ngi ci biir pax mi dana génnam déet loolu mooy bal maanaam yaa ma tee dox di rëbb daal di dox di nekk ci pax yi di sakkar rek nekk ci àll bi di wër lu ma jàpp ak yooyu déedéet yaa ma tee dox di bal di saf sàmbaani ja maanaam wax nañ ni sàmba la jubloo wax di saf sàmba wala demba wala yu mel noonu aw tur la waaye comme wala fat bi xaafiya bi nuuni ya la sàmbaani moo tax mu def sàmbaani waaye di saf sàmba rek la bëgg a wax di dox di mbal di saf am sàmba wala am demba waxi wolof la moo tax dafa daanee la wax ji loolu moo tax boo seetloo ki koy bind dëgg-dëgg bu fekkee bind ba jaar na yoon yaa ma seexal te may ma fatxu ba may way yaa ma tee dox di bal day am point foofu waaye dafa war a am foofu benn point nuqta pour nga xam ne wax ji foofu la yem li ci des nag daf ko daaneele xaafiya bi la li ñuy wax istiaara da ko abbu daane la ko woy wi moo tax mu ne ko nag yaa ma tee dox di bal di saf sàmbaani sàmba di saf sàmbaani di saf am sàmba wala am demba cey sëñ Moussa yaa ma tee dox di bal di saf sàmbaani ayca sëñ Moussa ne yaa ma tee gàddu jàkk taaka yañuy tar yaa ma tee gàddu mbalka tey sàmmaani xam nga yaa ma tee gàddu jàkk taaga am na ñu wax ne jàggi taaka mooy benn bant boo xam ni sàmm si dañ ko daan jël maanaam pël ci waxin wolof sàmm si dañ daan jël benn bant boo xam ne dañuy lëngal dëgg bi dañ mel ni lu nuuxal ci digg bi mu def ñaari cat waaye nag day xaw a dëggal nga xam ne ñaari cat yooyu wax nañ ne cat bu ne daanañ ci mën a def lu mat fukki litre yi meew wala soow daanañ ko ci mën a wékk fee ñaar fukki litre fekk fee ñaar fukki litre muy ñeent fukki litre bant bi daana ko mën a gàddu noonu ñuy wax jàkk taaga bi daana ko mën a gàddu nga xam dañ koy gàll seen mbagg ñaar fukki litre yi fekk kanam ñaar fukki litre yi féeti ginnaaw muy pàllax di blanché loolu moom lañ daan de noonu lañ daan téye seen soow mi di ko dencee am na ñu wax ne loolu mooy jàkk taaga moo tax mu naan moo tax bu dee wolofal boo xam dañ ciy binde jàkk taaga yañu tartari taxas maanaam di ko taxas di tartare ak moom muy kii loolu mooy jàkk taaka bi mu ne ko yaamatee gàddu jàkk taaka ya ñuy tar mais yaamatee gàddu mbalka tey sàmmaani maanaam xam nga jamono yi nga xam ne forage yi bareegul lool bu ñu seetloo xam nga forage sax moom dinañ fa def mbalka waaye mbalka ma dañ koy tabax xam nga tabax yooyu moom des na ko xam waaye ki nga xam ne day sàmmaani mooy mu jógee ci dëkk dem sori ci àll bi foofu buy dox ba ci yàgg ab teen lay mën a gis mbaa yu mel noonu léegi nag bu ñuy dem dañ daan wut ab bërigo mbaa yu mel noonu dagg ko def ko ay mbalka dagg ko daal di koy boole takk nag sëf ko ci ab sareet wala ñu gàddu ko ci seen bagage yooyu niñ koy gàddoo rek su ko defee bu ñu demee ba ci àll bi bu jur gi dañ leen di wëtal ñuy dox rek ñu wëtal leen buñ leen wëtalee bu ñu demee ba mara naan nag bu ñu gisee teen mbaa dara dañuy tekki mbalka yooyu nga xam ne ñoo ko daggoon muy ay bërigo wala benn dagg ko takk ko dañ koy tekki teg ko duy ndox sotti ci bu ko defee jur gi di ci naan mu nekk am mbalka buñ noppee te tuur ndox ma la ci des takkaat ko sëfaat ko dem loolu moo tuddoon mbalka léegi nag mu ne yaamatee gàddu mbalka tey sàmmaani maanaam Sëñ Tuubaa moo ko tee nekk di nekk ab rëbb di dox di bal di sàmm di bal ci àll bi di saf sàmbaani sëriñ bee ko te gàddu jàkkataako yooyu nga xam ne di wër di jaay soow mi yi rattak yi ñu daan denc seen soow yi moo ko tee gàddu mbalka tey sàmmaani sëriñ bee tax ba sëñ Muusaa Ka doon ku seex doon kuy àggale ci yàlla àgg ci yàlla di mbër kaamil di yor ay nit di leen tarbiya ñuy àgg ci yàlla te nekkul koo xam ne day wër di sàmm wala muy nekk di dox dëkk ak yooyu loolu yëpp mu ne sëriñ bi moo ko fegal moom sëriñ Muusaa Ka xakata moo tax mu ne Bamba yow yaa di ceebo gis naa ko naan ab jàngkat bu koy jàng ne Bamba yow yaa di ceeb waa di ceebu waaju la bay ren bu la góobee këram nga duñu waaw ceebu moom baax na waaye sëñ bi du ceeb waaw ceebo la bëgg a wax taw ceebo ko xam bay xam na ko waaw ab taw la ceebo waaw comme ni mu amee woon waame ba ma doon wax keroog waame wal mi noonu la amee ab ceebo noonu la amee ab taw suy ak yu mel noonu mu ne ko sëriñ bi nag yaa di ceebo waaju la bay ren bu la góobee këram nga duñ xaaraani mukk sëriñ bi moom am ceebo la moo xam ne bu tawee taw ceebo képp koo xam ne ruuji nga ta bay boo bayee boo góobee yow sa kër dootuñu xaaraani reer waaw góob nag dégg nga ca la nga bëgg a wax kon góob dugub lay doon waaw gerte dañ koy déqi waaw góob dugub lañ koy def mu ne ko nag waaju la bay ren su la góobee këram nga duñu xaaraani lu mat a bàyyi xel la
kon jërëjëf jërëjëf Cheikhu Bamba yaa mata àndal yow ku la am dootu ñàkk bay ñeetaani xoolal baat boobu da ko abbaat ku la am dootu ñàkk bay ñeetaani ñeetaani ci wolof fi mu ne ñeetaate mooy wolof bi waaye xaafi yëpp daaneelu wolof bi taani gi muy alif nuun gi muy daaneele moo tax fi ne baat bi gis nga bi mu ñëwee ci samba mu ne sambaani bi mu ñëwee ci ñeetaate duñu dox di ñeetaate mu ne yaañu tee dox yaañu ku la am dootu ñàkk bay ñeetaani waaye ñeetaate ngay bëgg a dégg ci biir wax ja Sëñ Moussa Ka ku mën a woy la te mën a xàmmee loolu nekk lu leer loo xam ne feeñ na ci wayu Sëñ Moussa Ka wi mu ni itam Bamba yaa jar di xëy di gontu ba far dee yaa defal yàlla lépp lum santaane kon yow lépp lu yàlla masa santaane ci kaw suuf yaa ko def yow Bamba kon yow rek yaa jar di xëy yaa jar di gontu ba sa bakkan bii di fi jóg ndax kenn mënta defal yàlla lépp lu yàlla santaane comme yow defal nga ko nim santaane ku yebu jàpp ci yow loolu mooy sensu bayit wi waaw yaa jëfal Moustapha la xaw si ya tànnoon gis nga xaw si yëpp lañu tànnoon bëggoon koo jëf ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bëgg koo liggéeyal yonent bi Sëñ Tuubaa rek ko jëf kenn jëfu ko la yàlla santaane suba ngoon Sëñ Tuubaa ca ne waaye yonent bi itam mbooleem ñi nga xam ne ñooy gaay yàlla yi lañ tànnoon bëggoon ko koo liggéeyal Sëñ Tuubaa ko def moo tax mu ne ko yaa jëfal Moustapha la xaw si ya tànnoon kon kay yaa di xayril xaddiimi fi diwaani kon kay boo demee ca diwaan yaay xayril xaddiim yow yaay gën gi aji liggéey ju gën ju raw ñëpp ndax li ñëpp bëggoon yéene lañu amoon waaye jëf ja suttiwul woon yow rek yaa ko sottal kon nag yaay xayrul xaddiim fi diwaani kon yow gërëmloo nga yàlla day dellu ci yaa defal yàlla lépp lum santaane kon gërëmloo nga yàlla waaye gërëmloo nga yoneen gërëmloo nga yàlla teg ci gërëmloo gën gi yoneen gërëmloo nga yàlla teg ci gërëmloo gën gi yoneen parce que yaa defal Moustapha la xaw si ya tànnoon kon wallahi yaay waane ndax yaa di xayrul xaddim fi diwaani loolu mooy bayit bu mujj wi dafa synthèse ñaari bayit yi ko tiim Bamba yaa jër di xëy di gontu ba fardee yaa defal yàlla lépp lum santaane yow gërëmloo nga yaa defal Moustapha la xaw su ya tànnoon yaa di xayrul xaddim fi diwaani kon ñett yaa ngi noonu defal na yàlla lépp lum santaane defal na yonent bi la mbër yëpp bëggoon moo demee ca diwaan ba mooy gën gi xaadim kon moo tax mu ne ko gërëmloo nga yàlla ndax def nga lépp lu mu santaane gërëmloo nga yonent bi ndax yaa ko jëfal la gaa yëpp bëggoon gën gi yonent kon yaay waane ndax waane mooy yaay mbër mi yaay ki ñu naw yaay ki nga xam ne yaa am solo mooy yaay waane yow yaa am solo wala sax bu dee yow da ngaa waane mooy yow da ngaa bari solo waaw da ngaa bari solo yaay waane mooy yow yaa am solo moom Sëñ Tuubaa kon mooy xayrul xaddiimi kon mbokk yi dafa mel ni waa ji Moussa bi foofu la woy wi yam doon te amoon na yéene yi woy wi Sëñ Moussa xam nga booy wax ci woyam doo bëgg mu gàtt doo bëgg mu jeex ndax dafa neex waaye nii la kon dañuy dem directement ci wenn woy woo xam ne Sëñ Moussa xamle na ci boppam moom di Moussa Ka ibnu Sayyid Ousmane Ka nga xam ne dafa yéene woon na tuub gu sell ndax a tawbatu nasuux la kull min kulli dambin bil aqdi saxiix moom tuub gu sell goo xam ne da ànd ak pas-pas bu leer ndax xaadiman maadixan lil qadimil Mustafa moom dafa nekk nag xaadimul xadim nag da leer Sëñ Tuubaa la sëñ Moussa Ka la xaadimul xadim Sëñ Moussa Ka bari na nag ñu ngi koy kii waaye ci Sëñ Moussa Ka la gën a fese waaw xad qaala Moussa xaadimul xadimi liman xawa kon wéy na kon Sëñ Moussa mooy xaadimul xadim bu ñu déggee xaadimul xadim ñu delloo ko ci Serigne Moussa Ka ndax moo njëkk a takk garaat boobu te it Serigne beeku ko takkal moom Sëñ Moussa Ka ana yan moo ci topp bayit yooyu ñu ngi mi ngi ko tënke ci turam woow yi nga xam ne moom Sëñ Tuubaa mooy Muhammadul Mbakki maanaam bi xurufi ismihi wa kunyatihi Muhammadunil Mbakkiyu waaw Muhammadul Mbakkiyu la jël tëgg ko def ko muqaddamatul amdah boo xam ne ajami yan la muqtadiyatan muqaddamatul amdah fil masayal miftah tabarukan biha léegi nag dafa jël muqaddamatul amdah bi sëñ bi woy arab mu daal di koy woy comme noonu def ko wolof ngir barkeeloo ko muqaddamaat boobu nga xam ne sëriñ bi moom la defoon ci arab ana fu mu tàmbalee kon fii la tàmbalee muqaddamatul amdah bi na muqaddamatul amdah bee mer rek noonu la ko def fukki bayit ak ñaar lay doon xaraf wu mu jël rek
way ci fukki way ak ñaar moom sëñ Moussa Ka noonu lay def sëñ mag bi nag bu dee Muxaddamatul Amdaax bële sëñ bi day def xaraf wu mu tàmbalee moom lay daaneelee wasixtu bi rabbil arsil juudi wal afwi ma al mustafa wallahu li muxlidun safi wii kon waaw la tàmbalee waaye sëñ Moussa Ka nag moom tuubaa lay daanee tuubaa la way wi yëpp di daanoo ba mu jeex hakasa mu tàmbalee fii ma jóg man te fas yéene liggéeyal Serigne Touba ku xam yàlla gëm yonnen liggéeyal Serigne Touba moroomam Serigne Touba masul am gannaaw nabi te ab xarnu dootul xam ku dend ak Serigne Touba maqaamam Serigne Touba amul xawfu buñ ko may wa yaxluqu maa laa taalamuunaay Serigne Touba maqaamaatu aqtaabi dahariri kullihim ku leen boole woon peeseeg maqaamam Serigne Touba mu wat leen ci ay mbootam te wat leen ci ay nattoom te am naa ci ay tegtal yu wér ngir demuk Touba misaalum mbiram ab xawfu day feeñ ci ay mbiram ala qadri diinil mar i lañ wax Serigne Touba masee fu la sàkkop xarnu tey mbër newut kilép ku baax ak ku bon ñoo mas di lewtoo ba dem Touba masaalum bonuk saytaane moo lay xamal jabeel xiyaasal rasulallahi moo may Serigne Touba misaalum bonak iblisa mooy xamle aadamin lëndëm gaak rëyam gaa tax su jootul ba dem Touba misaalum bonak firawna Muusa la lay xamal keroog baxru xalfuumin bëggoon nay Serigne Touba misaalum bonak Namruufa ak xafanku gay xërëm du moo xamle Ibrahima xamlek Serigne Touba misaalum tubaab bee tax nu gëm Bamba gëm gu wér ne ñoo raw ci moo raw ñaraw ci bonte fiiroog Serigne Touba foofu la xarafu miim wi yem kon nu seet sëñ Moussa ku ñeme engagement la sëñ Moussa ko mun morom ma jóg man te fas yéenee liggéeyal Serigne Touba loolu leer na ci wolof ku xam yàlla gëm yonen liggéeyal Serigne Touba Serigne Touba ko wax baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaalixil baraaya aaya képp koo xam ne sag wilaaya leer na naññ xam nga dara ci yàlla am nga dara ci yàlla àgg nga dara ci yàlla akub yonenteem xam nga ne may kiimaanu yàlla ci kaw suuf Serigne Touba Serigne Moussa Ka nag daal di koy firndeel ni ku xam yàlla gëm yonen rek da nga liggéeyal Serigne Touba koo mën a doon nag ci kaw suuf ku ne ci kaw suuf di dox xam yàlla ak yoneen liggéey Serigne Touba xamu yàlla ak yonent bi dañ la koy jiiñ waaye dëgg ku xam yàlla gëm yoneen da nga liggéey Serigne Touba li ci des nag mooy tëkkale keeg gam-gam le ga moroom moom Serigne Touba mosul am gannaaw na bi maanaam la tàmbalee ci maam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jëm fa àdduna ja sosoo maanaam jëm ca aadama la tàmbalee ci yonent bi jëm aadama jëm ci ba yàlla sàkk mbindeef yëpp ku mel ni Serigne Touba nee na moroom moom Serigne Touba amut foofu maanaam la ba yàlla bindee adduna ba ni mu yegsee ci yonent yàlla Muhammad ku mel ni Serigne Touba amut foofu Serigne Moussa Ka nee na amut foofu moom ñu dem ci kon beneen bind ba te ab xarnu dootul am ku dend ak Serigne Touba te nee na it ab xarnu bu ñu nee xarnu mi ngi tàmbalee ci daanaka siècle yi mi ngi tàmbalee ci yonent yàlla Muhammad ndax bu ñu nee siècle musulman yi mooy hijriya gi mu ne xarnu nag dootul am ku dend ak Serigne Touba waxut sax moroom Serigne Touba ku dend ak Serigne Touba sax amut ci du am ci xarnu yi moom li tàmbalee ci yonent yi ba ba dunay tukki benn siècle benn 100 ans du am benn waay bu ci gane jamono wala ku ci nekk mbër ba tax nga dend ak Serigne bi ci gam-gam le nee na loolu amul allahu akbar loolu amul nee na moroomum Serigne Touba musta am gannaaw nabi te ab xarnu dootul am ku mel ni Serigne Touba xoolal ni mu tëggee wax ji la tàmbalee ci yonent yàlla Muhammad ba yàlla bindegu dend bi nee na foofu moroom Serigne Touba amu fa waaye nag li tàmbalee ci ab xarnu benn xarnu buñ ko waxee mi ngi tàmbalee ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax xarnu mooy siècle yi ñu ngi koy wàññee ci hijriye ci gàddaay ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag mu ne benn siècle nag mësta am ku mel ni Serigne Touba te dootul am ku dend ak Serigne Touba ci kaw suuf benn siècle du ko am Serigne Moussa daal di ñëw ci ni maqaamam Serigne Touba amul xawfu buñ ko may wa yaxluqu ma la taalamuuna Serigne Touba nee na maqaamam Serigne Touba amul benn xawfu bi fii nag xettali la ci jublu kenn koy xettali mindeef palu xam nga xawfu dafa am pal goo xam ne xawfu ak xutbu la ñuy wax waaye moom Serigne Moussa lim ne amul xawfu buñ ko may fii dalaa bëgg wax ni kenn ku mas a xettali ay jaami yàlla koo xam ne ab xawfu nga di xettalikatu mindeef xawsu kuy xettalee lay tekki nee na kenn ku mas a xettali waa ñun jamono koo xam ne maqaamam Serigne Touba am nga ci mustam maqaamam Serigne Touba amul xawsu buñ ko may te boo seetloo bu baax li muy wax Serigne Touba Serigne Moussa Ka buy wax ci moom menn maqaama lay jëfandikoo ci moom menn maqaama lay jëfandikoo del déglu bu baax maqaamam
maqaamam Serigne Touba amul xawsu buñ ko may ndax lu tax wa yaxluqu ma la ta'lamuna ji ne ci alquran yàlla ni bind naa lu ngeen xamut ñu ne sëñ Moussa Ka nee na loolooy Serigne Touba maanaam sëñ Touba bu yàlla ba yàllay wax ci alquran naan bind naa loo xam ne xamoo leen ko sëñ Moussa Ka nee na sëñ Touba tax yàlla di wax sëñ Touba mii mooy yaxluqu ma la ta'lamuna te ba tey jii kenn xamut sëñ Touba lu mu doon kenn xamut lu mu doon gaabat maqaami xan si waa baaxil karim la waxoon annani abdul qadimun laa yarim ab jaamu yàlla buy liggéey yonent bi yam leen ci loolu la waxoon kenn xamut lu mu doon kon wa yaxluqu ma la ta'lamuna sëñ Touba kon mooy yaxluqu ma la ta'lamuna léegi kon maqaamam Serigne Touba la sëñ Moussa Ka wax aci ñu dem ci bëndum ñeenteel bi ñu xool mu ne maqaamaati déggal maqaamaatu aqtaabi dahariri kullihim nee na maqaamaatu aqtaab mooy jamxu xutbu yi mooy ñi nga xam ne benn pal ak ab siècle jamono ju ne ka fay nekk yàlla yónni mu nekk ci kaw bopp wàll yu yëpp tudd ab xutbu kooku mooy ab xutbu yooyu yëpp nag soo leen boolee seen maqaama yi dahaari la wax de maanaam dahaari mooy jamxu dëhër mooy jamono yëpp seen xutbu yëpp boo dajalee seen xutbu yëpp kullihim da ko feddaliwaat dégg nga jamono yëpp xutbu yëpp nga dajale nee na seenu pal ak seeni daraja sëñ Moussa Ka nee na ku leen boole woon peeseek maqaamam waxut maqaamay de maqaamam Serigne Touba nee na ku boole woon xutbu yooyu seen jamono yooyu yëpp dajale jamono ya xutbu ya pal ya maqaama yooyu yëpp nga peese koog benn maqaamam Serigne Touba nga peese koog maqaamam Serigne Touba mu wat leen ci ay nattoom nee na boo ko tegee ci balance boo tegee menn maqaamam Serigne Touba mu wat leen ci ay nattoom menn maqaamam Serigne Touba moo leen di wat ndax lan ci ay nattoom nat ci Serigne Touba benn xutbu buñ ko mas a natt amut benn xutbu buñ mas a nattu Serigne Touba amut mu wat leen ci ay nattoom waaw te wat leen ci ay mbóotam da leen di wat ci mbóotam mooy ci asirroom ak i bagaasam ak dooley maqaama ya ca la leen di wat leen ci nattu ya kon mu wat leen ci ay mbóotam te wat leen ci ay nattoom sëñ Moussa nag da caa teg ne te am naa ci ay tegtal yu wér ngir dem ak Touba nee na dem gi mu demoon Touba nee na dem gi sëriñ bi dem Touba nee na am naa tegtal yu wér ci ni ndekete sëñ Touba maqaama yi jamono yëpp boo ko boole woon teg ci place maqaamam sëñ Touba ko féete kaw mu ne te loolu tegtal lu wér laa ci am naa ci tegtal yu wér ngir dem ak Touba moom sëñ Moussa Ka ci Allahu akbar nee na misaalu mbirum ab xaws léegi nag da lay bëgg a leeral ci xam-xam la koy teg léegi du mbirum daanukat da lay wax loo xam ne xam-xam moo koy confirmer du doon parloo du doon mbirum sëriñ diw sama sëriñ la déedéet sëñ Moussa Ka tegu ko foofu da koy teg léegi ci xam-xam justifier la ko ba mu leer parce que moom sëñ Moussa day boroom xam-xam la léegi mu leeral la ko ci xam-xam ba nga nangu lim lay wax te coow du jëpp ndax fi mu ne dëkk bi neexut a waxee waaye koo wax dëgg mu xam ko koo wax dëgg dana ko xam sëñ Moussa da caa teg nag daan ne misaalu mbirum ab xaws day feeñ ci ay mbiram xalaa qadri diinil mar i lañ waxoon sëñ Touba nee na sëñ Touba sëñ mag bi kenn ku nekk see Abu al-Kunti bu Njaasaan ba muy wax inna allaha taala kashafa lil awliyaa maqaman atiza mindahu bala yanaalu ila min bala'il balwa falam yatarasa ila Cheikh Ahmad Bamba nga xam ne moom Cheikh Abu al-Kunti bu Njaasaan moo firndeel ni yàlla dajale woon leen ni leen maqaama mu rëy ngi nii daraja ju kawe ngi nii waaye kenn du ko am lu dul dama lay booleeg say noon ñu sonal la dëcc la ba nga nooy nepp sonal la fu nañu dugal la fa nee na booba kenn posé wul candidat falam yettara sax almutarashih mooy candidat falam yettara sax ila Cheikh Ahmad Bamba kenn posé wul candidat ku du Sëñ Tuubaa moom rek yëkkati woon loxoom nee na Sëñ Tuubaa rek yëkkati woon loxoom moo tax moom mu ne misaalu mbirum ab xaws day feeñ ci ay mbiram xalaa qadri diinil mar i lañ waxoon maanaam kenn ku ne kem sa diine kem say nattu noonu la sa diine di yëkkati koo ana nañ seeti nag kan moo yem ak sëñ bi ci jëfandiku waaye ci ay nattu ci ay métit ci ay noon ci ay coono ngir lépp ngir sampal yàlla mbiram yàlla ak yonent bi ngir sampal leen seeni mbir misaalu mbirum ab xaws day feeñ ci ay mbiram maanaam mbir mu nekk ku nekk kem sa daraja mi ngi feeñ ci kem ni nga taxawoo woon ci sa dund bu dee da ngaa wéeru woon tëju woon sa néeg di naan ndox rek ak di naan say soow ak wax ay aaya waaw noonu lan lay considéré bu dee da ngaa jihaatoon yor jaasi di xeex ak noonu yàlla yi ba samp lislaam muy saxaabi yi gis nga seen daraja fañ toll ña daan dem ca xare ña demoon Badar ñoo gën ku demul Badar ña demoon feneen ak feneen kenn ku ne xalaa qadri diinil mar i daal lañ wax Sëñ Tuubaa waaw kenn ku ne kem na nga fàggoo coono ba nga bi qadril kat di tak
yahtasibul maali man talabal uda sahara layali waaw loolu la wax kem ni ngay coono bi nga am rek nabahtukum ala kaddin bada lii qabla an araari dam mu abada loolu la Sëriñ Tuubaa waxal boppam gis nga coono bu feeñ dang mooy tax nga mën a àgg dëgg-dëgg ca mbir ya kon misaalu mbirum ab xawsu day feeñ ci ay mbiram ala qadri diinil mar'i lañ wax Sëriñ Tuubaa mësee fu la sàkkub xarnu nag te ay mbër néewut këlëb ku baax ak ku bon ñoo mas di lewtoo ba dem Touba Sëñ Moussa Ka nee na amul benn xarnu boo xam ne amul benn siècle boo xam ne mas nañu ko sàkk lu dul ay mbër laale nañu clip mooy songoo dalante amul benn siècle boo xam ne lu dul ne ay mbër songoo nañu noon yi ku baax mbër mu baax ak mbër mu bon faw ñu fi ne di dëkkante ndax ngemb na moom Iblis ay mbërëm di leen tàcc ñuy bakku sayt yàlla ngemb ay mbërëm moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngemb ay mbërëm laa bëgg a wax ñuy bakku di kii kon faw amul benn xarnu lu dul rek ay mbër danañ def këlëm ñoom ñaar danañ songoo ku baax ak ku bon ñoo mas di léewtoo moom ba keroog ñuy dem bis penc nag léegi nag kon kay léwétoo yéen ñi ci desoon kay mën na donte ci mbër mi ngeen far ci équipe bi ngeen far ne ko Gana di waxee waaye nag ki jàggi mbër yi ruur kenn la waaye ñun ñi ci des ci suq yi lañ bokk xëy na ci suq yi lañ bokk sol man blouson ñi ngi woon ci ginnaaw bàkku nañ tamit ànd ak moom waaye bëre ba mu jotee nag moo bëre moo daan nag moo ñibbi si teewul ñun ñëpp bokk ndam le loolu faaw na nangu ko moo tax nag monsieur fu la sàkkub xarnu tey mbër néewut kilép ku baax ak ku bon ñoo mas di léewtoo ba dem Touba misaalum bonuk seytaane moo lay xamal jabeel déggal misaalum bonuk seytaane moo lay xamal jabeel xiyaasal rasulullahi moo may Sëriñ Touba jabeel moo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na bonuk iblis moo lay xamal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bonuk iblis moo lay xamal moom seytaane bonuk seytaane moo lay xamal yonent sallallahu alayhi wa sallam bonuk seytaane moo la koy xamal kon ma ngoog misaalum bonuk seytaane moo lay xamal jabeel yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xiyaasal rasulullahi nag moo may Sëriñ Touba yonent yàlla Muhammad nag sallallahu alayhi wa sallam moo may sëriñ bi Sëriñ Touba lépp lu mu am mi ngi ko am ci baaxu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam misaalum bonuk iblis seetlul bu baax bonuk iblis mooy xamle aadamin fi ne aadama màggaay bi iblis ak feeñal ak màggaayam maanaam màggaayu aadama ci iblis ak bonam ci ngay xamee rëyaayu màggaayu aadama ci bonuk iblis nga ko mën a xamee lëndëm gaag rëy gaa tax su jootul ba dem Touba moo tax moom nangul woon a su joot waaye la làqatu woon ca moom ak secret ya nekkoon ci ko yàlla bëggoon a xamal ca bañ googi iblis bañ ca la ko jaarale ba tax wa allama al aadama al asmaa kull mu xamal aadama tur yëpp kay asmaa kullaha mu xamal ko lépp ndax dafa wax malaaka yi ni leen léegi kon toog leen aadama xamal aadama lépp secret yëpp fekk dafa laaj malaaka yi ñu ne ko laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka anta alim moom ñoom xamuñu mu daan ni aadama léegi toogal nga xamal leen jàngal aadama sirru yëpp jox ko tur ya ak yëpp moom mu jàngal leen te loola bonuk iblis moo sabab loolu bàyyi li ngay def moo sabab loolu mu ne misaalal bonuk Firawna Moussa la lay xamal fi mu ne nii Moussa lam bëggoon a def lépp daje gi dajeeg Firawna moo tax mu def kiimaan gi ci yat wi njabarkat yi Firawna yee tax mu feeñ xar gi xaroon géej gi dàq gi ko Firawna di dàq tax mu man ko mu def ko baax gi mu baax di woote ci yàlla bon gi Firawna bonoon di wax ne mooy yàlla moo ko waral maanaam misaalul bonuk Firawna daal Moussa la lay xamal keroog baxaru xalsumin bëggoon nay Serigne Touba waaw bëggoon nay Serigne Touba maanaam boobu daa neexuta kii waaye li mbëgg wax mooy jekku na keroog baxaru xalsum jekkoon na Moussa jekku na Firawna waaye da koo jekkali waaw ku jekk rek jekkali da koo jekkali waaw moo tax bëggoon nay Serigne Touba moom daa am loo xam ne du waxi moo la waaye suñ mag bi dafa jekku rek baale mu ne ko nag keroog baxalu xalsum sëñ Moussa Ka ni ko bëggoon nay Serigne Touba moom yonent yàlla Moussa ndax moom ba mu jekkoo mënoon naa baale waaye daa jekkali waaw daa jekku daal di jekkali ndax ba mu dóoree yat wa ñu solu ca biir géej ga moom mu solu ñoom ñu solu ca mu def demi tour parce que da koo xar mbedd mi xar fukki yi da koo dóor mu def fukki yoon ak ñaar ñu def wax nañ ni giir gu ne benn mbedd la soobu bañ ne ba ca biir genre dafa dew géej gi dafa dew ci biir lu mat kilomètre wala du ko ëpp daal di def demi tour génnaat noonu la def géej gi dafa def lu mat 1 kilomètre wala 2 kilomètres lu ko ëpp daal di def demi tour léegi nag Moussa bi mu duggee ba yegg moom ca rond-point ba demi tour ba Firawna ci lay doog a yegg si ci tefes gi bi Firawna duggee nag di ko topp ji
bi Moussa di dëbtu ne xam nga bu ñoom ñaar ñooy tolloole bu Firawna di yegg ca digg ba Moussa day yegg siwaat ci tefes gi loola tax bi Moussa yegg see dóor yat bi géej gi fekk na Firawna toll ca digg ba moo tax mu ne keroog baxaru xalsumin bëggoon ne Sëñ Tuubaa kuy dégg ne xaw xal daal kuy dégg ne xaw xal li mu bëgg a wax daal mooy ba mu jekkoo daa jekkali waaw ba mu jekkoo daa jekkali moom yonent yàlla Moussa misaalum bonok Firawna Moussa la lay xamal keroog baxaru xalsumin bëggoon ne Sëñ Tuubaa waaye xoolal misaalu bonok Namruusa ak fonk kay xërëm du moo xamle Ibrahima xamle Serigne Touba maanaam Namruus bon gi mu bonoon ak fonk gi mu fonkoon ay xërëm moo feeñal yonent yàlla Ibrahima parce que Ibrahima bi mu gënee jamono baayam danaan def ay asnaam ay xërëm ñu ko jaayloo muy def buy jaay xërëm yi day dem léegi-léegi bu dem ba sonn day dem te ndox ma naan leen ak di leen sànni ci kii ak lu ne di leen sonal ak di leen dóor da bu daan jaay day wax ne ana kan mooy jënd loo xam ne amul njëriñ amul lor ana kan mooy jënd loo xam ne mënu koo jëriñ dara mënu koo lor dara ak yu mel noonu bu ko defee kenn du jënd muy lamb waaye xërëm yooyu ci la jaare ba lépp yonent yàlla Ibrahima feeñ ba nañ ko sànnee ca taal boobee ca lañ xamee ni kii kat li mu doon wax lépp dëgg la parce que taal boobu bañ koy cay sànne jàppoon nañu ne ñoom mu yonent yàlla Ibrahima bu ñu ko ci sànnee léppam daal di nax saay waaye bañ ko ca sànne mu mucc nag ca lañ tàmbali di am dut ci xam ni kon kii am na leneen lu ne ci moom lu dul moom Sëñ Tuubaa sànni nañ ko ca am pax moo xam ne raddama rabbi ma adowi xafar waaw nga xam ne kon suul nañ ko ci am pax moo xam dañ koo taal ba mu kii ñu dugal ko ca sëriñ bi it génne ca pax moomu ci ak mucc moom tamit tubaab yi ca lañ xamee ni kii kat bokkut ak ñin fi daan jël moo tax Sëñ Moussa Ka daan ne misaalum bonok Namruusa ak fonk gay xërëm du moo xam le Ibrahima xam lekk Sëriñ Tuubaa maanaam Sëriñ Tuubaa ni ko tubaab yi ni ko noon yi xamee ca bañ ko tuulee ca pax ma taal ko ba mu kii mu génn ca pax ma xam gañ xamoon ni kii bokkut ak kenn noonee la Namruus xërëmam yi ak taalam ñoom doon def xamle woon Ibrahima bañ ko ca sànnee mu mucc ñu xam ni kii yëmut ak ñoom Sëriñ Tuubaa bañ ko dugalee ca pax mu mucc lañ xam ni kii yëmut ak kenn maanaam misaalum tubaab bee tax daal ci gàttal misaalum tubaab bee tax nu gëm Bàmba gëm gu wér ñun waaw maanaam gëm Sëñ Tuubaa boo ko bëggee def dëgg da ngay xool tubaab jàngatal mbiri tubaab xam lu mu capable xam tubaab mooy kan xam lan la yan mooy lan xam tubaab lu mu soxoree ak ni mu saay-saay ak ni mu doone sobe surtout ni mu yéesee nga xam ne fii coow lee fi ne waaye koo dégg muy coow du leen ko tubaab yi koo fi mas a dégg muy xare bu dee tubaab yi la song da daa daw ñu koy dàq ba di ko karkaral ba daje waaye rënkum ak tubaab yi ko commencé def doo ko nettali waaw doo ko nettali mukk moo tax misaalum tubaab bee tax nu gëm Bàmba gëm gu wér ne ñoo raw ci ak bon ne ñoo raw ña raw ci bon te fii roog Sëriñ Tuubaa ñi raw ci bon te yées ñëpp tubaab yee leen yées te tubaab yee dajeeg Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Tuubaa ay tubaab la dajeel ay noonu yu bare ñu yirif Afrique gépp yirif Europe gépp dajeeg moom Espagne yépp laa lay wax ñu dajeeg sëriñ bi lu nekk ñu teg ko sëriñ bi génn ca mucc ca loolee tey dara taxu ko woon a jóg lu dul jaamu yàlla képp ak liggéeyal yonent yàlla Muhammad àndut ak dara lu ñaw xalima la ci yoroon Sëñ Tuubaa lu ñaw xalima la ci yoroon musta yor yat musta yor paaka musta yor dara ñoom ñu yor lu ne song ko aw ko fu ne jéem lu ne mënuñu caa mucc ba sonn nag moom ñu ñël ko indiwaat ko labbee naa ko maroo soldat naa ko doo maroo duwaabee naa ko doo maroo ñibbil yëf nga xarnu bi loolu la wax ci xarnu ba dañoo mujj naan ko ñibbil kon ñun tubaab yee tax ñu gëm Sëñ Tuubaa gëm gu wér ndax ñoo raw ci bon te feeruk Sëñ Tuubaa mboolem ñu raw ci bon te day Sëñ Tuubaa tubaab yee la gën a bon te Sëñ Tuubaa mucc na ca loola kon Sëñ Tuubaa yëmut ak kenn loolu yi la Sëñ Musaa Ka bind foofu ñu taxawlu foofu incha allah ba beneen yoon ñu ñëwaat ci àggale ci beneen buntu bi nga xam ne mooy buntu xarfu xaa mooy amul kuy dajeeg nasaraan bi juróom-ñaari at yu mat te yàqu ci tawhiidam ku dul yow Sëñ Tuubaa foofu lay way tàmbalee incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.